Barthélémy Dias rajo nañ ko directement foofee ca assemblée nationale maanaam dàq nañu ko mu génn foofee ca assemblée nationale foofee nag ki nga xam ne moo ko jiite moo jël dogal bile di ki nga xamante ne moo di El Malick gannaaw bi nga xamante ne kii di jëwriñ di jiite loolee nga xam ne moo di kon yoon fii ci réewum Sénégal moo jël li nga xamante ni mooy dogal boobee ngir nag daan yi ñu ko tegoon ci jamono jooju nga xam ne toppoon nañu ko ñaari at yi ñu ko daanoon moom mii di Barthélémy Dias te mu waroon a tëdd li nga xamante ni mooy juróom benn weer yi di 6 mois yi loolee nag daan la woon boo xam ne tegoon nañ ko ci aw ndoddam ba pare nag élection yu mën a amaat ci réew mi ci diggante at yooyu la du ca bokk du mën a voté loolee nag loolu lañ ko daanoon waaye ki nga xam ne moo di El Malick kon dëggal na li nga xamante ne moo di mbir moomee ba tax na kon jëlee nañ ko foofee ca assemblée nationale ba loolee nag ñu bari nag ñoo xamante ni daal seen xel màcc na jëm ci li nga xamante ni moo di wàllum politique fii ci réewum Sénégal yëkkati nañ ci ay kaddu jëmee ko ci ñoom kii di Ousmane Diagne moom la ñu dénk mbirum yoon fii ci réewum Sénégal dugalee woon mbir moomee foofee ca assemblée nationale niki démb kon la mbir mi xew loolee nag ki nga xamante ne moo di Cheikh Omar Youm moom na kon génne na ci ay kaddu jëmee ko ci mbir mi leen ndax nag nee na daal moom mi sax kon bokkoon na ci ñi nga xamante ñoo di waa sàmm sa kaddu bokk na ci après fi nga xamante ne si kon moo di pur moom la foofee la bokk kon moom yëkkati na ay kaddu jëmee ko ci mbir mi la ndax nag bu nee na Sénégal yi buy jàppale kon lii mbirum politique la waaye nag mbir la moo xamante ne si jaar na yoon te nag ni ñu ko defee ne ko El Malick defee kon jaar na ci li nga xamante moo di ab loi ba def li nga xamante ne moo di mbir mi le waaye nag bu ñu jàpp ne daal dara am na ci li nga xam moo di mbir moomee ba tax na ñu bari tamit jàpp ne daal kon lii moo xamante ne kon kii di El Malick def na ko te jëm nag ci dogal boo xamante ne daal kii di ministre bi yor wàllum kon sécurité fii ci dem Sénégal maanaam yor wàllum yoon fii ci si dem Sénégal moo ko dugal foofu ci assemblée ngir kon ñu raje ki nga xamante ne moo di kii di Barthélémy Dias loolee kon jaar na ci yoon ko tax na kon ki nga xamante ne si sax kon moo di kii di Bouba Ndour yëkkati ay kàddu moom it yëkkati ko jëmee ko ci kii nga xamante ne moo di El Malick ak ki nga xamante ne moo di kii di Barthélémy Dias ndax daal nee na li nga xamante ne kon moo fa am kon foofee ca assemblée nationale kon lu jaar yoon la te nag ci ay loi la ñu ko teg ba mën a raje ki nga xamante ne moo di Barthélémy Dias foofee nga xam moo di ci assemblée maanaam génne ko fa ngir nag topp ko ci li nga xamante moo di projet yi ñu ko topp woon ci mbirum Ndiaga Diouf moom mi le ni leen ko waxee woon léegi jaaroon nañ ko ñaari at maanaam 2 ans yoo xamante ne day war a tëdd 6 mois yi loolee nag kon daal mën a waroon a tëdd te nag li nga xam moo la desoon kon daal li si des kon dootu bokk li nga xam moo di élection bokk am ci réew mi te dootu mën a voté nag loolee kon dañu ko daanoon moom mi di Barthélémy Dias ci mbirum Ndiaga Diouf moom mi le waaye nag kon mu mel ne nguur gu bees kon dikk nañ dëggal mbëri jëf ju ni mel ngir daal kon denc kon ki nga xamante ne moo di Barthélémy Dias ci fi nga xam ne moo di ca ndugg siin gannaaw bi nga xamante ne kon daan yooyu yëkkati woon nañu ko ci atum mi nga xamante ne si kon moo di atum 2022 bi ñu génn ca doole kon daal ca la xewoon loolu moom mi nag di bu badur kon gis-gisam ci mbir moomee daal jàpp ne daal kon lépp def nañ ko ni nga xamante ne si moom la amee te nag noonu la waree ci li nga xamante ne si kon moo di mbirum assemblée nationale boobee ba tax na daal moom mi di badur nee na daal ki nga xamante moo di El Malick décision bi nga xamante jël na ko daal kenn du ko ci balaame ndax jaara na ko ci yoon ba def li nga xamante ni moo di ni mu ko war a defee foofee ca assemblée nationale. Accident bu metti bu am foofee ci yoon Koupentoum précisément foofee nga xamante ne moo di ca Tambacounda ñaari camion nag ñoo daje ba am ñaar ñu si ñàkk seen bakkan ak ñett ñoo xamante ne am nañ ci ay gaañu loolee nag kon ñi nga xamante ne daal ñoo fekkee boobee la accident yëkkati nañ ay kaddu nag jëmee ko ci nag kenn ka nag chauffeur camion la nee na daal fekkee na li nga xamante ne moo di boobee la soog waaye nag li nga xam moo nañu xamal daal moo ñu kon noonu ñoo xoolaat li nga xam ne mooy dawalin mi fii ci réewum Sénégal ba tax na daal ñu si bare jàpp nañu ne li nga xam ne mooy dawalin mi fii ci réewum Sénégal daal tegewul ciw yoon te nag nu ne waaye neex defee rek ci kaw tali bi noonu daal dañu koy defee ba tax na daal kenn ki sax nag ci ñaar ñi nga xam ñàkk nañ seen bakkan kon kenn ki ab apprenti da woon tolloon kon ci fukki at ak ñett foofee nga xamante ne daal moo di ca Tambacounda di soog bu metti boo xamante ne si kon daal ñu ngi koy nemmi kon fii ci réewum Sénégal ba tax na daal ki nga xamante moo di premier ministre bu Ousmane Sonko yëkkati woon ay kaddu jëme woon ko ci soog yi ndax nag daal neen na li nga xamante ne kon daal moo di visite technique yi kon nañ koy xoolaat bu baax a baax waaye tamit li nga xamante ne si moo di li loolee kon di pneu yi nga xamante ne danañ ko jëlee ci bitim réew du ko indi fii ci biir réew mi tamit ñu koy xool bu baax a baax ndax daal jàpp ne daal loolu lépp mën naa indi ay jëye fii ci réewum Sénégal rawatina ci kaw tali bi ndax daal jàpp ne ñi nga xamante ne daal ñoo di chauffeur su kon daal indiscipline bi tamit
am na ci ñoom bu baax a baax jëm ci seen liggéey boobee. ñu tëjee ko ak li nga xamante ne moo di Pastef ñoom nag amati nañu wane naqar gannaaw ba ki nga xamante ne moo di Modou Tall noo génne woon àdduna ci caravane Cheikh Thioro Mbacké foofee nga xamante ne moo di ca Diourbel. loolee nag kon daal ki nga xamante ne kon moo ca blessé woon blessure bu métti ba nekkoon dans le coma moom nag kon daal mujj na kon ñàkk bakkanam tudd kon Ablaye Gaye moom kon moo génn àddina fekkee nga xam moo di Modou Tall te ñoom nag bi nañ ko fàttalee ñoom ñi ngi bokkoon ci ñi nga xamante ne kon ñoo àndoon Cheikh Thioro Mbacké ci caravanam boobee ci li nga xamante ne kon moo di élection législative yi moom nag moo ko defee foofee nga xamante ne moo di foofee ca hôpital Cheikhoul Khadim moom nag mi ngi nekkoon dans le coma kon yëgal nañu ne kon moom it mujj na wàcc di ñaari bakkan yoo xamante ne kon noppalu nañu ci caravanam Cheikh Thioro Mbacké boobee ci élection législative yi nga xamante ne moom lañu génn. jàngeen jëf yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy suivre suñu site bi di Rewmi Média ñu ne koy faral di waxee bu leen fàtte abonné te partager te aimer vidéo yi dana yokk doole pass bi waaye dana tax lépp loo xamante ne si am na ci réew mi ak bitim réew ngeen mën cee jot.